dama dégg Abdourahmane day tabax ci kaw mu ne ma dégg naa ko tamit ma ne ko amee Abdourahmane warul tabax ci kaw mu ne moom prêt bi dafa jeexagut ma ne moo ma jaaxal prêt boo xam ne xamuñu ñun mënuñu la wax prêt bi ñaata la parce que dañ ko jiital nekkate waa ji moom pexem moom si après ngeen di comprendre ma woo sama grand frère muy Maguette Ndiaye di juga ñu waxtaan ba ñu waxtaanee ba dégg ki ñu njëkk a woo suñu benn doomu nday la xam naa mi ngi seetaan live wala doomu Vieux Guèye di seetaan live moom lañ njëkk a woo ne ko dañoo bëgg a woo Abdourahmane Diouf parce que dafa defoon prêt bancaire kër ga te léegi xadi duñu ay xale ay mag lañ Khady Diop ne tu as parfaitement raison comme léegi major ngeen da ngeen koy wax ko carrément pour mu arrêter tabax bi ngeen waxtaan ak moom mu jël kër gi delloo ko seen yaay ma ko waaw mooy normal sax léegi ma woo sama grand frère woo Awa Ndiaye ñu woo sama mag bu jigéen Khady Diop sax moo digaloon dafa ne balaa ngeen di woo grand bi woo leen seen mag bu jigéen Khady Diop su fekkee mi ngi may dégg moom moo ñu digal loolu bu leen woo grand bi woo leen seen mag bu jigéen ba pare moom mooy rendre compte jëkkëram ñu ne ok d'accord ñu woo suñu mag bu jigéen mi ngi tombé jour anniversaire am comme ñun yàlla daf ñoo yaree ñun ñëpp dañuy toonati ñu woo ko mu nekk surprise ñu ne ko surprise ñun trois ñooy waxtaan ñun kat man Fan Ndiaye Ndiouga Ndiaye Awa Ndiaye mun naa la woon appel bi sax parce que appel c'est enregistré parce que man le gars à la fin j'avais des doutes si moom wóolatuma ko ma enregistré appel bi ñu woo ko waxtaan moom ne ko Ndiaye man de damaa dégg kër ga dañ ko commencé tabax et man comprendre ma te Ndiaye boobu ba léegi grand bi prêt bancaire man xaw ma ñaata la lépp xamuñu kañ lay jeex damaa bëggoon Ndiaye su fekkee grand bi dafa desal banque lu bëri na ma ko wax man ak sama frère ñu jël xaalis ñu fay banque bi kër gi mu delloo ko borom sama mag bu jigéen Ndiaye la ma wax mi ngi fii ne ma Ameth tu as parfaitement raison li nga wax dëgg la mais soo gisee grand bi di tabax ci kaw pour accélérer prêt bancaire bi lii sama mag bu jigéen moo ko Ndiaye du ko weddi moo xam ne du ko weddi parce que xam na li mu ko def mu ne soo gisee grand bi tabax ci kaw c'est juste pour accélérer la banque moo tax muy tabaxaat ci kaw ma ne ko waa léegi na arrêté tabax bi mu wax ma ñaata moo des banque ma fay ko ma fay banque mu jël kër gi delloo ko sama yaay man sama baaxu bopp jàpp ni nit la koo xam ne dafa fekkoon ay jirim yu sonn mu dimbali leen te yàlla tax ma ne kii de mérité wu na sax am kër goo xam ne moo koy moomal boppam ak njabootam man loolu laa sama grande sœur bi dee ak sa bàmmeel parce que bëgguma wax loo xam ne ñu ne Ameth Ndiaye wax li ma ne waxuma ko man ma wax loolu sama bopp maa ko wax Ndiaye mu dégg Ndiaye na li nga wax dëggal ba kontaan ci du caaxaan ma ne ko léegi après suba kër gi ñu gérer ko man ak sama frère ñu ngi liggéey ñu ngi def lépp ñu gérer kër gi tranquille moom mun a toog comme toog benn place malgré am na kër mais ñun góor yi nekk suñu fa moom moo nekk si kër ga te moo ñu mag Ndiaye toog suba sa déglu ma ko weeru koor ma xam naa koor gee ko sonal ma toog lendemain bi dégguma ko ma woo sama rakk bu jigéen ma ne ko Ndiaye de woo mu ne ma woo ko ma woo Ndiaye téléphone Ndiaye na nga def sabaa yaa ngi si jàmm ka fooree ma xaar koor bee sonn di maa ngi la doon déglu sax mais que waxtaan nga sa jëkkër mu ne waaw waxtaan nañ xaaral ma yéeg ci kaw boobu mi ngi woon ci suuf parce que boobu sama yaay suuf la nekk ñoom si kaw lañ nekk Ndiaye yéeg ne ma waaw waxtaan ak sama jëkkër ma ne ko waa léegi ñaata la wax moo des prêt bancaire mu ne ma waa man daal Ameth sama jëkkër daf maa woon kii génne na ma ay kii neen ay papier man daal papier yu ma génneel gis naa ni ñun ñoo ko jaay kër gi ma ne ko pardon ñoom ñu sëy pendant des années am taaw ju mag te li ma leen wax nii saaga yàqamtee xeex la parce que j'ai les audios pour ngeen xam ne Ndiaye su dofut nekkut ak xelam parce que munoo wax tey lii suba nga wax lële c'est impossible. Ndiaye mooy sa grande sœur bi. mooy seeg waa ji. moo nekk nii. kii mooy Fatou Ndiaye. lu ma bett si moom nag loo xam ne wallahi yaakaaruma ko woon ci moom jàpp mu woon ni doom ji dina mës a génnee ndayam parce que gëw ma ko musuma gëm lool. mais Ndiaye mbaa jàmm ko dalit. soo ko yow de soo ko xamee wax ma Ndiaye laa la wax Ndiaye ma woo ko téléphone Ndiaye na ma sama jëkkër daal war na ma kii nee na ma daal c'est-à-dire yéen a ko jaay kër gi fu bopp moo ko moom man xaw ma dara ci kër Ndiaye neen moom xamul dara ci kër gi neen moom xamul dara. Ndiaye léegi moom jàng na ba lu tax laajul jëkkër ji ne ko yow sama borom kër sama famille kañ lañ la jaay kër gi. dal ci kaw borom kër moom. merci Kali jërëjëf normalement loolu la war a wax. waaw ma ne ko Ndiaye yow ñoo jaay si jëkkër kër gi mu ne ma ko waa léegi ana xaalis bi mu ne sama yoon nekku ci ma ne ko pardon mais li ma gën a métti si wax jooju mais dafa am benn kaddu bu Ndiaye génnee te kaddu boobu doomu Ousseynou Ndiaye ak doomu Nogay Bey xalaatul loolu ba Ndiaye waxee dama tiit
mu ne da ngeen jàpp seen yaay su faatoo ngeen miiras ko moo tax ngeen waxu ko kër gi instant yi ma ne ko Njaaya foo jëlee xalaat bi yow moom xam nañu moom xam na ay raqam wallahi soo ko doon ay laaj ay raqam moom soo ko doon laaj ay raqam danaan la ñii ñoo gën a sedd du alal moo ñuy booleeg nit kali ñu dañoo doylu suñu yaay def ñoo yar si doylu am na ko wax su bugg parce que xam naa su mu émission bi dinaa ko dagg parce que su ma nee sama yaay moom xam naa dama ko continuer wallahi du caaxaan Njaay na ma daal sama jëkkër li ma wax laa la wax c'est simple danga maa wax ma ñëw wax li sama jëkkër wax affaire kër sama yoon nekku si ma mère coupé na ko damay woo sa jëkkër léegi ma woo jëkkëram mais xam naa comme mu ngi woon si kar jëkkër ji dégg na ma parce que xam ne damaa mer te xam na man maay kan te wóor na ko wóor yàlla su ma nekkoon Sénégal du fa fanaan billahi wal kitaab bi su ma nekkoon Sénégal Abdourahmane du fanaan ci kër gi may toog si mbedd bi jamais moom xam na ko sax ma coupé woo jëkkër ji jëlu ma woo sama raq bu jigéen ma loolu mooy lan yow da nga dof waay moom moo coupé woo Njaaya ba mu wooyee Njaaya ne ko Njaaya yow lu xew yow nga am Njaay li muy wax man comprendre ma ko mu ne ko man daal am Njaay moom ma woo di may laaj la sama jëkkër wax laa ko wax ka li déglu leen. allo oui Ndiaye. allo oui. waaw maa ngi ci kaw yéen ah yaa ngi ci kaw. ma ne affaire bi dañ ci jot a wax ak Abdourahmane. waaw wax naa ko barki démb ci guddi. waaw léegi nag li ma wax barki démb ci guddi moom balaa doon rapporté Amé Ndiaye. waaw. Amé Ndiaye moom moo woo ma rapporté ko li ma Abdourahmane wax. waaw. waaw parce que nee naa ko kër gi depuis boobu ba léegi mosuma see waxtaan ak Abdourahmane. waaw day passé kay wax ko loolu. xaw ma nan la demee xaw ma ci turu kan la ne. comme léegi dégg nga lu mu wax nee na boobu ba léegi kër gi musu see waxtaan ak Abdourahmane mais lan la war a waxtaan ak Abdourahmane si kër gi benn question su fekkee dafa dëggu nee na xamul kër gi nu mu demee xamul si tuuru ku mu nekk Njaaya wax lii sama mag bu jigéen moom moo wax lii te am na yeneen audio yoo xam ne comme dañoo nekk si wàllu yoon te yoon àtteegul yooyu dañ koy côté bàyyi ko si suuf moom xam na ko sax Njaaya parce que fii moom nee na moom xamul moom jabaram Abdourahmane takk la ba année ba mu ko takkee ba ñu am doom joo xam ne am na 21 ans xaw ma 23 ans moom Njaay nee na jëkkër moom dëkk na 21 ba tuxu 20 moom dañ ko maye fii si kër papa lañ ko muuree mu dem sëyi 21 mu jóge 21 ñu indiwaat ko suñu kër ba nii may waxe yow ba 2022 Njaay moom xamul kër gi ban ku ko moom ne moom xamul ku ko moom nee na yoonam nekk xamul ku ko moom intéressé wu. sa këru papa mu ne xamul ko moom. ah parce que nee na la ko jëkkër ji wax daal moom la wax moom xamul nee na moom Njaay de mais suñ demaatee si biir nga xam ne Njaay mii je ne sais pas ba xam ñu may woo di may wax man mënu ma woon comprendre xale yi lu tax ñuy xeex seen biir xam nga seen papa lan mooy lan lay jëlee doom yi référence daan xool leen seen nijaay ak seen i tante est-ce que mosu ngeen dégg ñu waxante musul am nee naa la kali kii soo ko laajoon tey Njaay ne ko Amé Njaay mii lan moo nekk ci xolam ak seen diggante Njaay danaa la kii xolu jamaa moo nekk ci moom nee naa la Njaay mi man je me pose des questions est-ce que kii Njaay ba ma xamoon la mais kali nee naa la ñun amuñu nëbbante ñun suñu yaay ni mu ñu yaree xam nga lan la kii moo mag yow yaa si topp yow yaay raq gis nga sama raq bu jigéen bi Awa Njaay mus naa kaa dóor ci ndab te li tax ma dóoroon ci ndab xam nga lan weerante lañ doon def sama beau frère wax mu ne ko non loolu du dëgg mais ba ma koy pes wallahi tayuma ko parce que yareewuñu loolu ma dama tiit moo tax ma ne la ñun musuñoo am problème ak Njaaya musuñoo xuloo dañ kaa mus a jox kër jiital ko te musuñoo werante ak moom ci dara musuñoo am problème léegi tey jii ba ngeen eggee foofu mbir mi kan moo ko yóbbu tribunal yéen a ko yóbbu tribunal wala jëkkër ji moo leen yóbbu tribunal yéen ñun si boppam man ak sama sœur parce que balaa ñu ko yóbbu tribunal dañ kaa waxtaanee ci néeg bi mooy dañoo am ay kilifa dañoo am suñu raq papa boo xam ne mu ngi dund man papa laa koy woo sax mooy sama papa mooy papa Sidi am suñu taawu yaay bu jigéen boo xam ne mooy suñu taawu kër bu jigéen sama côté yaay muy Khady Diop ñoom ñaar nañu toog waxtaan ñoom ñaar ñu woo Abdourahmane ñu dem seen kër Khady Diop toog boo waxtaanee fa 2 minutes. bon nag mais da koy envoyé sa téléphone yaa ngi numéro kan. non yónnee na ma ko.
ok d'accord merci beaucoup. léegi mu def demande ñu jël ko wax. Pour Kalima la carrément ñun musuñoo xuloo musuñoo am problème musuñoo discuter. ñun ki la mag. ñu mu kuréel sa sœur bi nu mu tudd. moom Awa la tudd Awa. Awa defal demande. yéen ñi def demande mën ngeen dindi seen demande yi ba Awa ak kii frère am expliquer problème bi bu ko defee yéen ñii di déglu am na ay juriste wala ay avocat wala leneen mën ngeen dimbali ñu xool donc Awa na def demande comme jigéen la moom it ñu déglu lu muy wax moom it yéen ñi def demande yeneen yi mën ngeen dindi seen demande s'il vous plaît yéen ñi def demande mën ngeen dindi seen ay demande yi ñeneen ñëpp Momodo Paate Daouda dindi leen seen demande yi ba ma jël femme bi. mun naa yeggali wala ma. waaw nekkal di wax Awa gisaguma. waa kay moom deful demande. am na sax mooy question bi nga posé. si Ndiaye ok kan moo yóbbu tribunal ok. léegi tribunal nee naa tribunal balaa ñu koy yóbbu dañoo waxtaan dañoo woo suñu papa ki nga xam ne mooy suñu papa mooy suñu kilifa ñu woo ki nga xam ne suñu côté yaay moo fay kilifa muy Khady Diop ñu expliquer leen kaay ñoom Ndiaye ak jëkkër ji ñu woo sama papa boobu ñu dem daje si kër Khady Diop. lañ fa waxtaanee ci kër Khady Diop waa ji moom nee na su bëggee suñu fekkee ñu waaye kii li wax dafa la wa ma ko gannaaw waat naa ko si yàlla mën na ma génneel acte de vente si la ma envoyé nag mooy Abdourahmane nii si la ma envoyé acte de vente ba ma ko envoyé damaa tiit dama ne allahu akbar li mu ko njëkk a wax xam nga mooy lan Abdou ma ne ma audio yi mi ngi si téléphone de moom su ko weddee na ko joxe Abdou ma ne ko grand yow pendant des années lii nga toogaale ci biir kër gi ak sa tekki bi non grand bett nga li gëw ma ko ma ko gis grand est-ce que yaa ngi réfléchir mu ne man je comprends est-ce que yow la Abdourahmane déggu moom su joxee téléphone loolu lay dégg si man ma ne ko grand lii na yem entre man ak yow wallahi bugguma koon jox sax ay sama sœur parce que dama ne yëfu góor la en tant que deux frères bon heure la am na moom envoyé na ma acte de vente te man xam naa lii du ñu ñoo ko def parce que ñun prêt bancaire lañ ko signé mais grand bi xamul lu mujjee man boole ka ma jël acte de vente bi envoyé ko jabaram ne ko reveniral sa jëkkër parce que lii erreur gënu ko rëy parce que sa jëkkër lu baax moo ko taxoon jug dem ba ci biir def naka sudul noonu te erreur bi gën a rëy dans l'acte de vente mi ngi bind si acte de vente bi moom Abdourahmane Diouf la dame Nogoy Bey ak ñun ñi la ñoo ko jaay kër gi une somme de 13 millions xam nga moom def na benn jeu jukki na sama doom bàyyi pour ñun audio wax na ko kii ji confirmé na ko sama doomu bàyyi confirmé na loolu ba loolu weesoo mu téye kii ji signaloo ñu ñun acte de vente te ñun jàpp ñu woon dañoo jàpp ne koy defal prêt bancaire nekkate moom acte de vente la ñuy signaloo est-ce que comprendre nga moom mu génnee acte de vente bi acte de vente sa marqué à 13 millions mais déglu leen sama mag bu jigéen ba ma ko envoyé dossier bi ne ko xool sa jëkkër heure bu mu def moom mi ngi bind acte de vente def si 13 millions mais soo leen dégloo Ndiaye li muy wax da nga ne mais kii est-ce que jàng na mais est-ce que kii xam na luy acte de vente man ma wax ko acte de vente mais kalik soo dégloo Ndiaye xam nga la lay wax waxu prêt bancaire parce que xam na ne jëkkër ji prêt la moo tax ñu signé mais du jaay moo tax ma ne déglu leen Ndiaye exactement pour nit ñi comprendre kan mooy Ndiaye parce que nee naa leen lii moom man y a des choses yoo xam ne mën naa ko accepter am na yoo xam ne du ma ko accepter parce que mën naa accepter lu ne mais dëgg moom fu ma fekk mën a mare déglu Ndiaye ba ma ne ko 13 millions la sa jëkkër def si acte de vente bi déglu leen Ndiaye lu mu wax. somme boobu rek la 13 millions yi rek boobu la def waaw yow yaay lépp li nga bëgg waaw waxin la rek affaire papier administratif la rek waaw mun nga ne bu la neexee nga def 20 millions bu la neexee nga def 25 millions mais après da ngay jël les 11 millions daal di koy déduire daal di leen jox li nga xam ne moom ngay fay loolu la rek loolu moom du kii ba rek loolu moom du kii du débat. Ndiaye nee na loolu du débat si kayit boo xam ne moo tax jëkkër ji changé suñu turu baay nee na loolu du débat 13 millions yi nee na kayit administration yaay xool lu la si neex nga def ko ci acte de vente nee na jëkkër ji moo war a xool lu ko neex mu def ko ci 13 millions 12 millions yaay xool lu la neex nga def ko si acte de vente bi mais loolu du débat léegi problème mooy Abdourahmane yow nga ne da nga Nogoy Bey la jaay ak ñun ñi nga bind acte de vente une somme de 13 millions devant notaire en plus loolu mooy faute grave parce que su fekkee ñun comme suñu doom bàyyi ba ñu ni jukkil devant notaire la Abdourahmane joxul xaalis notaire bi de joxul xaalis sama doom bàyyi directement dafa woo la dame notaire bindal ko sec ne ko pour la dame Nogoy Bey mu wàllu jukki bi léegi moom su fekkee ñun dañ ko jaayaat kër devant notaire même notaire
mais dafa war a jaar une chèque de 13 millions versé ko joxaat ko daam notaire yi woo ñu ñun ñii jox ñu suñu xaalis su fekkoon noonu mooy normal su fekkoon jaay bu baax su fekkoon dañuy jaay sax kon loolu mooy procédure bu normal te balaa ñu doon def loolu ñun ba suñ doom bàyyi jukkalee pare li mu waroon def moo jox ñu suñu kii parce que këru parcelle mooy këru HLM léegi soo defee loolu notaire ba pare da nga war a jël sa kii dem HLM déposer même defu loolu dafa téye kii bi téye ko këram ba pare signé waat loo ñu benn acte de vente comprendre nga système bu muy def téye ko excuse-moi maa ngi jéggalu baax a baax léegi nag fu mu nekk nii sama ñëw papa wax ñii wax moom mu dëgër bopp ba mu dëgëree bopp nag sama papa ne ma yéen laay déglu ma ne nañ dem si yoon parce que tamit il est temps ñu dem si yoon ma ne njaaya lii sa jëkkër def bis bu ko yoon attee dinañ ko tëj njaaya na ma fuñ ko tëjee tëjaale ma rek kon baax na ma ne ko nag bul jàpp ni suñ lay tëj dama lay yërëm parce que man li ma mën mooy wax waat naa ko ci yàlla su ma sañoon yoon du leen téye su ma sañoon ñoom duñu mës a am problème malgré def nañu jëf ju ñaaw mais ñun yareewuñu ñu am xol boobu ñun duñ genre nit yooyu duñu ay mécontent yu bon ñun dañoo gëm yàlla dañoo gëm diini dañoo gëm loo xam ne lu ñu doylu ñu dañoo doylu si lépp comprendre léegi bañ ko porter plainte pénal ñu topp ko ci parce que ñaari avocat la jël ku jigéen ko doon wax mooy maître may mën a jéy beneen avocat bi may maître Amdi Naan Njaay avocat yi dañoo wax lii nga ñuy fay ñu fay leen seen xaalis wax dëgg yàlla ñoom ñi ngi def seen liggéey mais pour man nañ gën a xool dossier bu baax a baax gën a xool nañ gën a ubbi seen bët parce que dafa am loo xam ne kii Abdourahmane Diouf mi nga xam ne dafa accusé dafa ne carrément ñun ñoo ko jaay kër gi mais fa lañ ko jaayee devant notaire muy maître Binta Thiam na maître Binta Thiam taxaw moom ne acte de vente bii xale yi góor yi yor ne bii baaxut parce que bii xaalis amu fi kii versé wut kii joxuma ñaar dërëm wala mu ne kii jaay na leen kër gi sec baa nekk ni waaw wax na lépp de vraiment les faits li mu wax yëpp les faits se sont passés exactement comme ça donc je pense que boo leen dégloo aussi sama première génn yi depuis j'ai dit li mu wax rek laa wax donc mu ngi noonu en résumé daal Ndiaye moo ànd ak jëkkëram génnee yaayam xamuñu complot la xamuñu tay na wala tayul xamuñu justification exacte bi mais en tout cas bañ ñu génnee ba pare xam na ak pression bi doo am temps wu lire papier bi nga xam ne que moom lañ joxe dañu cité ne comme quoi nous sommes locataires parce que dañ ne nañu cité nañu génn les locaux loués 6 aux Parcelles Assainies donc voilà ñi ñu dëkkal pendant des années man foofu laa juddoo ci kër googu màggee fa je pense que xam nañ que ne duñu ay locataires su fekkee nag Abdourahmane Diouf comme on dit supposons que moo nekk ci dëgg donc ku nekk ci dëgg lu tax muy wax lu dul dëgg ci lu tuuti loolu rek bëgguma jàll li ñu jot a passé yépp mais lu tuuti loolu rek la moo ko téye mu wax dëgg rek te yàlla tax voilà mi ngi noonu Californie dafa bougé non mën nga continuer wax parce que am na ñu lay déglu. léegi aussi maa ngi lire ci commentaire yi am na sànq ku doon laajte prêt bancaire bi kan moo ko remboursé donc prêt bancaire bi ñun ñoo ko remboursé parce que kër gi moo ko remboursé Abdourahmane ba muy proposé comme quoi nañ dem defi prêt bancaire dafa wax prêt bancaire boobu naka lañ koy fayee mooy xaalisu magasin yi xaalisu magasin Sénégal 4 magasin bu nekk di génne 60 000 loolu rek ñaata la ça fait plus de 200 000 francs yenu na maanaan voilà plus moom mi nga xam ne que ne location la nekkoon unité 21 di fa fay donc ñi dëkkanoon ak Abdourahmane Diouf xam nañ ne il a toujours été en location chambre la amoon ñuy takk ba muy takk suñu mag ba par la suite ni muy jëlee appartement da doon fay appartement léegi magasin yooyu ak xaalis bi nga xam ne que ne dafa wax ne que ne moom la doon fayee appartement moom la doon fayee banque au fait te dossier ba mu jëmee tribunal effectivement prêt bancaire bi nga xam ne que ne moom la ñu gëmloo woon c'est vrai que prêt bancaire bi am na ko def na ko ci kayitu kër gi moom la defee réforme yi nga xam ne que ne jotoon na ko def te aussi prêt bancaire bi fay na ko ci diiru
moins de 5 ans donc prêt boobu jeex na sax ba mu def ci yeneen prêt mi ngi noonu en résumé. bon li mu si bëggoon yokk mooy pour man Sénégal lii dafay war a jeex parce que dafa am loo xam ne pour man dafa war a jeex Sénégal ak si réew bii ñu toll nii jamono jii parce que këyit pour nga modifier ko dafa yomb nga jël ay jirim te li gën a metti man woonaa sax ak sëriñam sax woonaa ko Kaolack ba mu ko woowee dafa tiit yaakaaru ko woon sax ni waa ji mooy def lii te si la ab te xoolal def naa ko tës deux fois def naa ko 2 fois tës jàllale naa ko tës parce que li ma doon bañ mu am mooy génnee bii parce que moom lii la ci am amu ci leneen parce que moom il sait que actuellement ak nguur gi ñu nekk te incha allah li may ñaan que la justice Sénégal avec la dame notaire maître Binta Thiam bi nga xam ne acte de vente man mii bi nga xam ne c'est pas question de ma mère seulement man si laa bokk parce que sa place laa ko tegee sama baaraam ñu man maa jaay Abdourahmane Kër dama bëgg nga confirmer ne man Ameth Ndiaye mii ak samay sœur ak sama yaay musuñoo jaay Abdourahmane Kër malgré ñëw nañ foofu pour signer mais c'était uniquement pour banque lebal ko xaalis il faut que loolu maître Binta Thiam su fekkee am nga fi ay mbokk parce que ñi seetaan nii mën nañ 7000 et quelque nañ la jox message bi neew ma la yaa def neew ma la defoo mais dama la xamal lu leer ne la kii bii nga xam ne sa place dañ ko signé te fekk ñu la fa na nga wax lu leer ne carrément su fekkee ni yow da ñoo jox 13 millions leeral ko ak justice avec le pénal su fekkee joxoo ñu 13 millions leeral ko avec le pénal ne ñi musuma leen jox 13 millions malgré fii lañ signé acte de vente bi nga wax lan la Abdourahmane wax wala yéen ñaar lan ngeen waxante parce que man xaw ma ko wax dëgg yàlla mais actuellement dañoo soxla delluwaat suñu kër baay parce que lii dafa metti lii dafa ñaaw lii dafa ruslu un pays de droit juge pénal àttegul juge civil àttegul un juge référé mënuma xam si lan la tënku si lan la tënku ba génnee njabootu jàmbur ci mbedd bi xaw ma si lu mu tënku même papier yi nga xam ne daf ko indi pour génne am na ay blanco foo xam ne ñu fa doon def année 2005 big lañ ko bindee big parce que dañ ci def blanco ça veut dire que c'est des papiers fraude ou quoi parce que des fois il faut que mooy li ma rek des fois suñu la joxee papier heure bi ma dal moom ñaanu moo yàlla mu dal kenn ku mën a jàng na jàng ji parce que signé parce que da ngaa gëm nit ki rek mu jox la kayit nga signé balaa ngay signé xoolal soo xoolee su la waaju doyul wool ku xam ne au moins xam na nga jox ko mu signé la parce que façon yu mel nii sama yaay su faatu woon wallahi si la ñuy soog a woo génnee kayit ne kaay la ñuy waxtaan suba la lay wax seen yaay dafa amoon problème ñu ne ko waaw mu ne xoolal maa ko dimbali si lii yëpp te pourtant il a des preuves hein que il a aidé ma mère comprendre léegi moom su fekkee dafa aidé sama yaay ba pare ëpp ko bu kànnax man je comprends même pas kii ban façon nit la. excuse-moi en fait su fekkee mën na wane comme yow sa écran tàkk na wane mooy acte de vente bi nga xam ne moom la Abdourahmane Diouf wane comme quoi dañ ko jaay kër bi seen façon signature yi ni ngeen ko déposé déjà. ci acte boobu yooyu boo ko wanee TikTok day bañ ay wane ay données personnelles TikTok mooy bañ yooyu mais bu ngeen waxee non ça c'est données personnelles. waaw non xam nga boo wane ay signature waaw acte boobu boo ko gisee déjà ni ñu disposé signature yi ak ni ñu disposé empreinte yi ku xam acte notarié xam ne que ne ça déjà léegi loolu bu demee tribunal seen avocat comme mu ngi dossier yooyu bu demee tribunal juge yi jàng nañu procureur yi jàng nañu avocat yi jàng nañu léegi mën nga wax rek sénégalais yi comprendre mais boo ko fi wanee rek day am problème waaw mais l'essentiel dossier bi mu ngi tribunal te yéen a wax ne que ñoom dañ leen def contrôle judiciaire bu ñu defutoon dara tribunal du leen def contrôle judiciaire c'est parce que bëgg nañu ñu bañ a génn dëkk bi parce que infraction la ñu def si lu ma juumul léegi ngeen may ma tuuti rek ma teg témoignage bi nga xam ne am na ñu ko def foofu si sa yaay ñu déglu li mamam génnee ak gorom gis ngeen ko kii ku ko xool xam ne kii mag la maire bi jooy naa
seen yaay bu ma juum nga am 78 ans mag la ah tey ñu déglu di doomam génnee ak gorom gis ngeen ko kii ku ko xool xam ne kii mag la mère bi jooy naa jooy ba sonn gis ngeen mu ngi jooy noonu ndeysaan lii ku ko xool sa yaram daw kii ak toroxal na ndeyam waaye teg na ko gàcce mère bi jooy naa jooy ba nu rootul nit gis ngeen ñooñu ñi nga xamante ni ñu nañu ci moom aussi di ko mosaw waaye ñi nga xamante ne nii ñëw nañu nekkoon ak mère bi ñu ngi dund li nga xamante ne nii moo di tiis bi di gis ngeen li nga xamante ni man manoon naa seet lu ne Ndiaye warula woon a def lii soxna si wéruma waaye damay jóg ñoo fekke démb yaayam ji jàmbaar la muñkat la am na année boo xamante ne dañuy conférence si mu ne moom mu jaay këram sax def conférence moo ko gënal mais conférence day am si dëkk bi kii muñ na lu ne Ndiaye buñ ko doon fay 1 milliard warul def lii nogay béy ndax tey jii lii monde bi yëpp yëkk tey jii 1 milliard fayu ko Ndiaye gàcce gi ah man de bu doon man 1 milliard duma ko fayal manoon naa téye ndeyam ji rus lu bari man day barke sëñ Babacar Si sama yaram neexul waaye damaa jóg ñëpp a jooy mu soor ma damaa jóg ñëw ay Ndiaye lu ko jaral lii yàlla baax na nogay béy muñal yal na la yàlla suturaal yal na la sëriñ Babacar Si wallu yal na la yàlla wallu yal na la yonent bi wallu nogay béy jërëjëf yal na la yàlla taxaw dëj bi metti bi ñu am si koñ bi rek waroon naaru sa def tey jii lii yal na leen yàlla fay. jërëjëf mbokku internet yi ba léegi yéen a ngi koy gis maire bi fi mu nekk nii mën naa ne donc gis ngeen ko maire bi si boppam sa gën a di jooy parce que lii nit waru koon xalaat ci kaw suuf àdduna di dox ba sa doom bi nga sukk jur génne la kër yow yaay xanaa sax souvent dañuy ne doom bi génne na papa parce que papa yi souvent toppatoo wuñu doom nga mere sa papa mais sa yaay naka la ko nit mën a coup d'état sa yaay mooy lii sa yaay dem ba am 78 ans dundu de 10 ans 15 ans 20 ans nekk si sutura xaar ba am 78 ans nga xaay bi sa sutura yaay parce que xaay bi sa sutura yaay mooy nga ñëw génnee sa lalu yaay armoire lépp ci biti te sa yaay toog ci mbedd di jooy ba nit ñee ko jël tey dugal ko ci kër moo tax ndeysaan ñu mën a kott amuñu mbaam yàlla na ko yàlla jéggal parce que dañuy naan souvent àjjana mu ngi sa suufu tànku yaay xanaa du Ndiaye bi yaakaar na àjjanaam si suufu tànku yaayam parce que lii mooy toroxal sa yaay maire bi fu mu toll nii lenn la ko Ndiaye waroon mënal mooy yaay sama jëkkër may na la billet Màkka demal nga ziyaare ci mooy yaay sama jëkkër tabax na kër gu bees tàq defal la ko surprise pour yow wala jëndal na la oto bi wutal la chauffeur foo mënti dem di nuy say xarit bul yëg car rapide mais nga ñëw nga génne sa yaay te sànq dama dégg sœur bi ne après dafa toog di kontaan di jubilé awa mboo ubbee sa micro dama dégg sànq nga ne sa sœur bi dafa bég le fait que mu génne sa yaay lan moo tax sa sœur bi am mbégte ginnaaw bu mu génne sa yaay lan noo xew xaw ma nag honnêtement lu tax mu am mbégte peut-être xëy na dafa am li mu bëggoon mooy loolu la bëggoon a def na ko daal mais sant yàlla alhamdulilah ala kulli xaal parce que comme je dis bu ko juróon moom kese mu gën a metti sama yaay yàlla may na ko yeneen doom te ñun sañuñu loolu xalaatuñ ko ci àddina lu ñu am sama yaay moo ñu ko gënal voilà bu ñu naree am sax 100 francs yoo xam ne duñ ko bokk ak suñu yaay yàlla buñ ko am donc li gën a metti comme ni nga ko waxee mooy xaawi sutura bi sama yaay boo ko xoolee di nga xam ne mag bu am sutura la macha allah waa koñ bi xam nañ ko sama papa gaañu na man sama ma judd rek sama papa gaañu mu yor ñu ñaata at mësuñu xiif mësuñu mar mësuñu ñaan ci kër kenn mësuñu dugg ci kër kenn macha allah donc sutura boobu mënoon na continuer ba ilaa yow mi diin mais yàq na lu bari daal loo xam ne que ne xamuñu fu ñu koy defareeti ci àddina waaye comme on dit yàlla baax na voilà. d'accord léegi tribunal wooguñ leen wala seen dossier dafa yéex wala jox nañ leen ab pour ngeen wuy ji wala fu ngeen ci toll. waaw dossier bi dafa yéex trop parce que man maay suivre dossier bi depuis le début c'était depuis 2022 donc dossier bi mine de rien ñu ci 3 ans
ñun ci 3 ans c'est vrai que avancé na parce que avancé moo tax ñu dem ba placer contrôle judiciaire Abdourahmane Diouf ak Ndiaye donc avancé na mais li ñu bëggoon daal moo ñun lu ñu gënaloon mooy ñu vider dossier bi benn yoon ñun ñu xam vraiment ñu jotaat suñu kër ñu dellu ci leneen quoi ñu passer à d'autres occupations voilà xam na xëy mënoo liggéey mënoo gont mënoo def dara parce que tu dois être là pour la maman et suivre ce dossier loolu rien que ça rek c'est pénible waxuma la psychologiquement état bi nga xam ne que ne plongé nañ ko sama yaay voilà mag la dafay dëgër macha allah mais ku xam li xam ne métti na te moroomu jigéenam moo ko def koo xam ne aussi elle a eu à enfanter Ndiaye am na ay doom donc jaar na ci maternité xam na méttitu jur lan moo jar ak ban jigéen ci àddina moo mérité ce sort jur doom ju la def nii man loolu lay laaj ban jigéen ci àddina moo mérité jur doom ju la def nii parce que ñi jot a jur doom yaakaar naa xam nañ lu ci jur doom bon enfanté pour la première fois la boo wàccee ci table bi li ngay njëkk a xalaat mooy baalu sa yaay ak parce que xam na lan mooy jur donc dafa horrible daal dafa horrible da ngay toog da ngay tëdd ba xaaju guddi da ngay jug toog day mel ni comme ay théâtre da nga naan est-ce que dëgg la ak lan moo ko mën a jar je me demande Ndiaye naka la mënee nekk instant yi ci benn pièce ci benn kër ak Abdourahmane Diouf ci benn nekk ak Abdourahmane Diouf ci benn lal ak Abdourahmane Diouf en tout cas dëgër na de. yàlla may na ko xol bu dëgër bu dee loolu mu ngi ko mën nii ba jamono. léegi yow si kër gi nga nekkoon. man ci kër gi laa nekkoon sama chambre mu ngi woon ci kaw ak Ndiaye chambre am nekk à côté. sama chambre salle mu ngi woon ci kaw je dormais même ci kaw. ok sama yaay waa ci kër gi la nekkoon ci suuf. ok léegi yéen dañ leen génnee kër gi mais Ndiaye dafa def ci kër gi ak doomu Ndiaye dafa amay doom ci kër gi. Ndiaye a ngi fa ay doomam ña nga fa Abdourahmane ña nga fa. léegi réaction doomu Ndiaye ak lan dañoo compatir si yéen dañoo ànd ak yéen ci douleur bi wala ñoom it dañoo bëgg génne nañ leen nag lan mooy seen réaction ñoom. Californie nag comme on dit en fait. suñu deret lañ quoi suñu deret lañ. mais doy na waar man bëgguma wax sa seen. non xaaral kii frère parce que comme yaa ngi Europe moom mii di Awa daa am lu tax ma laaj ko question bi Awa boo gisee ma laaj la parce que yaakaar naa ni ay doomu Ndiaye. say doom lañu parce que yéen a bokk ndey ak baay. moo tax ma ne problème bi est-ce que ñoom solidaire nañu ak yéen. dal si seen kaw papa wala dal si seen kaw yaay. pour ne leen yaay waroo def li sama maam. wala ñoom dañoo bëgg ndax noonu lañ leen yaree nu seen papa mel seen yaay mel ndax doom yi tamit noonu lañ mel c'est intéressant. waaw ok Californie boo bëggee dégg dëgg xale yooyu dañu xaw a safaanoo gis na ba affaire bi amee waa koñ bi ils sont témoins ci balcon bi lañ nekk yor seen ay téléphone di reetaan di xàkkataay xam na man comme ci kaw laa doon fanaan li ma la waxee xale ci boppam ñoo doon jël sama valise di sànni ci suuf xale yi ci boppam ñoo jël sama valise yi nekkoon ci néeg bi ak ventilo yeeg yëpp di ko sànni policier di ko sànni kii yi ñii doon manœuvre yi policiers yi jëloon pour ñu génnee ko ci mbedd bi donc elle jubilait te bon loolu lu tuuti la ci lu ñu jot a dindi ak xale yi pendant 3 ans c'est horrible lu nekk def nañ ko moment waa koñ bi ils sont témoins xale yi dem nañ bay saaga sama yaay may enregistré di noppi ñuy dem ba man mi di ma menacer mort di teg ay paaka sama néeg di ma saaga may enregistré di filmer di noppi ba bés ñëw benn jour ñuy saaga sama yaay fekk seen papa ngi fa seen papa ne leen saaga leen ba mu neex leen ba kenn laal leen jour boobu sama xol jug ma ne Abdourahmane Diouf li ngay def nii da nga yaakaar ne parce que góor amul ci kër gi boo wàccee tey ma wan la que ne man maay jigéen bu mën góor ndax kër gi doo fi dox bu dee man Ndiaye laa sant boobu mer naa fekk nakate nag malheureusement pour moi enregistré ma dès le matin xam na lu mu def fekk man 2 fois astafurlah 2 fois porté naa ko plainte xale yi saa yu ma demee première fois bi kii bi commissaire bi ne ma carrément xale yi su ma leen jëlee pour mu tiital leen quoi dama leen di tëj ma retiré sama plainte xale yi jotuñu sax wuyu ji deuxième fois bi aussi ma dem avec les preuves fekk ñu menacé ma war teg ay paaka lu nekk kooku ne daf leen di jàpp ma retiré plainte bi dem sax ba ñaan ko dagg samay feuilles yëpp ñoom sax jotuñu ci plainte bi troisième fois bi seen papa moo ma porté plainte parce que mooy jour boobu noonu dafa encouragé xale yi ne leen saaga leen ba mu neex leen ku leen laal neen
xam fii seen kër baay la ma mer wax ko loolu mu enregistré ma comme am na preuve comme ni ñu naan yàkkamti woon naa la daal di jëm porté ma plainte gis na ba ma porté plainte Californie ba ma jëm ci commissaire bi defuma dara parce que commissaire bi mi ngi toog ma wan ko ñaari plainte précédent yi wan ko audio xale yi wan ko vidéo xale yi wallahi azim je parle xam na ay homme de loi xanaa ñemewu ma leen waxal lu dul dëgg dafa yuuxu Abdourahmane ci kanamu ay doomam mu ne ko yow nit na yow est-ce que gor na kii depuis première plainte bi rek mënoon na tëj sa xale yi ba pare yow nay encouragé say doom ñuy saaga seen maam kii wax la lii na ne yow da nga ñëw pour porter kii plainte pour tëj ko te mu bokk ak seen yaay ndey ak baay jàngaloo xale yi ne ñii seen ay ndey lañ na leen di pousser pour ñuy xeexal seen ay ndey donc noonu la ñuy dundee daal dund nañ 3 ans yu metti xam na romb sa doom même si li nga ko magee bariwut mu lay saaga wala mu lay sosal wala mu lay wax bu ñaaw dafa metti parce que amuñu leneen lu dul xale yooyu. d'accord xam nga luñu safaanoo bu ñu saxoon ci àddina ñoom ñooy gën. ok mais mi ngi noonu yàlla ba moo tax mu amoon intérêt ma laaj la question bi parce que bëggoon nañu xam ndax xale yi dañoo solidaire si yéen parce que souvent day am xale yi bu doon am nañu yërmande si yéen mu doon nañ sax téye seen papa ak seen yaay dal seen kaw ne papa duñu nangu maam génn duñu nangu suñu yaay bu ndaw génn mais sénégalais dégg nañu lan nga wax la ñi seen doom sax nekkee woon ak yéen ci kër gi c'est important. wataalaahi dañ doon filmer di jubilé voilà di jël suñu dañ doon filmer di jubilé man mi na góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.